jeeg bi gaaw a ñëwit nag. Ah, mi ngi guddi di. Ah Tum, wujju Fatma ak ma xurëja. Yow naka jekk ma ne la jàqam ne yaa yow daa ngi nay sa maam. Sa mbaaye doon xool benn mégo cigarette xam ñaata nit a ko dox. Bandi baa ngi bronco derme bi meresteres. Waaye yow kan nga faale Ba Dërëm? Waaye li la la ni. Man de buur yàlla bi kan la. Ah ki gën a xew ngi ni ki xew ci jamono moo ne ni ki moo tax Habibatu di. Jeeg bi ñëpp déposé woon seen demande. Waaw kii la accepté. Waa Ndey kon kii la xale jigéen yëpp bi statut. Moom nga gisoon si snap bi. Waaw kon may ma ma vu ko. Lan jaagal jaagal. Lay mi ngi nii de. Lan. Man daal lii laa bëgg. Sa toogukaay ndawul daal ñu weccet bu sew. Déedéet. Triwoo say paxu bakkan daal ba mu mel ni deux voix ngeen tiyee. Jëloo sa kanam gii. Def ko parc Anne. Foo jeex gis fa animaux sauvage. Laax ni nga boowee amul frontière. Ëpp na coofe nga roofe nga doore nga. Nari mel ni fasukaat avril. Takku nga ba jaax. Benn couleur merew benn couleur rek merewu la. Def nga say mélange de couleur. Bu yeboo na Habibatu jàpp CM bi bu baax. Ndax bos bu la bàyyee dina gàppaat ci raa bi dëggaat ticket te dernière position lay jël. Te man maa taxaw ci kanam. Ndax man ma koo yàgg bëgg. Dafa coofe. Waaw yow kii dafa jël ko ba léegi. Yow man kii dama amuloon accès waaye fi mu toll nii ñeme naa de. Kii rek ak ngaama mii ni ma ko bëggee dafa ëpp. Yow daal dañ lay ñaanal rek. Yàlla la fa la cet di ak Habibatu. Jubóole leen nag. Ndax Habibatu ku ne déposé na. Jëkkër mun a jaar na fa damaa bëgg na mu teel a. Fukki loxoom ak juróom du dëgg. Te Ndey ñun ba ñu juddoo ba léegi suñu làmmuñ takkul sobe. Déedéet ñu ngi nii te yàlla dafa def ci ñun lépp lu ñu ñaan lu ne yàlla daf koy nangu. Tey fi laay xale yu ndaw lañ. Te yu baax rek la ñuy wax. Lu baax rek la ñuy wax. Te ñiy def lu baax rek la ñuy jàkkaarlu wax. Dëgg la. Ku ñu gis ku ñu ku ne bëgg nga ñu taxawal ñoom ñaanal la nag. Pare ñu lay ñaanal Papa Dërëm. Yow kenn du pare ci yow ñu ngi lay ñaanal di la laf yàlla lafal la cat te nga changé sa bolog yu bàyyi yi. Jeeg nga yor jeeg village yi nga yor bàyyi sa njaxasaat yi. Léegi pare nge. Yéen yéen ñaar dama bëgg na ma ñëpp naanee ndox bu mu des yéen yéen ñaar. Bala maa wax dara nag dama leen di conseillé rek dee leen sangu waa koñ baa ngi koy waxtaanee. Du samay wax waaw du samay wax. Sangu waaw du samay wax. Bi ci des mooy yow du ma wax ak yow sa gàttaay ngay mel ne petit Bouda. Ah muy benn noppil. Yow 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 ba ma ba ma déggee ni Iblis tijj na bureau national yaay secrétaire général ba man yow ca laa paree ci yow. Ku nekk nag mën na maa naanee ndox bu mu des yéen ñaar muy seytaane rajib lii ngeen xam xëy di fen ba ba 18 heures jot ngeen dem sangu pareen saay sax du ngeen ci jaar noonu ngeen ñu tëddeeg seeni xasawaay seeni pokataan tey ku ajoon sa pokataan day foog ne cuuji ganaara ci dee na xasaw lan la léegi nag sama digganteeg Habibatu moo leen dese seytaane nga rajib amul leen benn yittey àdduna lu dul xëy di fen di xool li ngeen fesal doomu aadama dugg naa ci internet bi recherché leen ngir xam ban xeet ngeen bopp cherché nga ñu am waaye internet waaye internet lam internet lam ma jox baaxul ci famille yu hóot ngeen bokk ña doon xeex yonent bi ndeke yéen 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 gars yi leen xamul de yéen reen di daa dagan ci yéen ba Iblis a leen yónni ngeen di dox di fen ba 8 heures jot ngeen dem sangu tëb xëy di fenaat mel ñu jàmm nga def say bëñ mel ni piano. Ah boo jotee ñu taxaw wër la ndoma roof la tàngaay di wax ak yow da ngaaw. Yow dama laa rus xam nga lu tax ma rus la xam nga lu tax ma rus la yow ki ngay ndural bokk ak moom day ak bàyyi muy Jadlin xam nga mooy sama acteur. Noonu nag kon yow rus naa laa wax lu dara. Noonu laa ko doon rus naa laa wax dara ma karaate sa sa kanam gu taaj. Garaawul. Ngay mel ni Jadlin. Waaw sa bët yu génn. Waxal lu la ne sa tëstën yu dugg. Laay wax. Dama ne la. Oh maa ngi yàq sama temps ci yéen lii ma taxaw ak yéen yàlla ak may noteel ay bàkkaar. waaye dama koy accepté ngir taxaw wax ak yéen. waaw waas nga ni ba pare. dimbali ma laa la. oh kenn du wax yàlla di nga ma may ma wax. yow sigil. sigil nga takk sa bopp bi mel ni kuy jouer film ngay mel ni actrice Iblis a leen yónni ngir ngeen janoog man bisimilah. na ko dal foo lu ngeen lu ngeen fiy defati. lu ngeen fiy defati. yow laay xaar di dem. bisimilah rombal. di ñu teree wax ñu. rombal. nañ dem. yaa yooyu sa përëm yii nga takk. sa boot sa baat baa ngi dagg de xool ko xool leen yii aas yii façon aas de. oh say waay kaay la.